Médina Cheikh TV, notre chaîne de lumière. Médina Cheikh TV, notre chaîne de lumière. looloo tax yonent bi amul benn jëmm ju ko mën a juger parce que moom yàlla daf ko jël def ko mu doon royukaayu ñëpp waaye yàlla jël yonent bi def ko ni lu yonent bi teg loxoom rek loolu lu barkeel lu yonent bi teg tànkam loolu lu ñu war a saxal moo tax kenn mënu ko juger waaw moo tax ko dégg rek mu ni yonent bi waroon na def nii wala waroon na def na xamal ni bu bokkul moom mi wax loolu ci nitu safara yi bu doxee tuuti dina ci bopp ndax yonent bi du ku ñuy juger ki la ëpp maqaama ëpp la lumière ñu bind la ci barkeem mënuloo ko sàkkal la mu war a def ak la mu war bàyyi moo tax Mawlaa Cheikh Ahmad Tijani Chérif wax ni fi nga yàqee sa làmmiñ ci bëgg xoolal yonent bi fa mu war a jaar nee na fexeel ba saxal ca làmmiñ ca di julli ci moom ndax nga seetlu ci barke te loolu bu ñu ko waxee dafay delloo si nit ci teggin bi war a dox digganteem ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Médina Cheikh TV, bërëbu leer bërëbu Cheikh Tidiane Chérif mi nu jox Seydi Mouhamed El Cheikh sang bi di fi jàngale di fi seddale leer yi moom Mawlaaya Seydi Mouhamed El Cheikh sunu yaakaar